Macky Sall kese rayul 87 sénégalais dafa am ay gendarme chef gendarme yum jëlone yu don ray sénégalais dafa am chef policier yum don liggéey yu don ray sénégalais dafa am ñu don liggéey daf ñum jëlone ñu don ray sénégalais dafa am ñum jëlone yeneen ak ñu don ray sénégalais dafa am ñum don liggéeyal ci administration ñu don ray sénégalais etc. donc ñoon ñepp ay criminel lañ ak kilim délinquant financier foncier fiscal etc. ñoon ñepp day and ak ñom dem lolu motax ñu xex xexuñu pour jël fi Macky Sall nguuru Macky Sall lañu daané donc nguur gi amna ñu nekk ci administration ñi ay directeur lañu won ñi ay PDG lañu ñi ay PCA lañu won ñi ay fonctionnaire même boudé fonctionnaire de l'état lañ dañ leen di dello ci fonctionnaire de l'état simple comme niñ ko doone won Macky Sall musul jël un fonctionnaire de l'état bu politiqueul mu ñeu def ko boss sonko liggéey na ci fonction étatique ba bu mu fay joggé ba buñ koy dakk musu fa doon PCA musu fa doon PDG musu fa doon donc yoy yep ay poste la yo xamni ci biir administration da ngay politique pour ñu jox lako da ngay politique pour ñu jox lako du nit ki jang am xam fa dem leen ci joy yep am na ñu leen dakk jang pouf jëlu ñu leen dañ ñuy politique lañ fay def lolou mo am partout dans le monde donc président directeur général yek PCA yek secrétaire général yek yoy yeb dañuy politique la politique mom moy ay poste la yu fa nek yo xamni normalement dañu waron jël ñu am CV war borom néw mais politique lañ fay def bo politiqueul doof tok non la réew mi di doxé donc ñoñu ñep il faut ñu raxas len bañu set jëlé len fa légui nak côté bobu xawna yeex xam nga tax mu ne ñu ne xawna yeex amul won ci jamono yi Macky Sall amul won ci jamono yi Abdoulaye Wade ñoo ñep ñi ngi won fi jamono Abdoulaye Wade bu mu ñëwé mais dafa raxas administration bi vite fait ciol yi amu fa won dafa ñëw rek dafa raxas administration bi taf chaque ki mu daané PCA yi daané ministère daané lepp la daané radio xi lepp commencer parce que bu yexé sa liguey day yex bu yexé say non bu ñu ku say non di sang do set ku say non di sang do set donc bo ñëwé loolu mo wara doon sa liguey déjà parce que ñoñu lañ fi jëlé non ñoñu la fi askan wi xex ba jëlé lañ fi ñoñu nga wara jëlé bo leen fi jëlé ba paré nak nga mëna am sa temps liguey mais mëno liguey té jëlé wo fi ñoñu mënul nek parce que fukki nit di gas la fukki nit di sul motax gis ngeen sonko wote na lolou c'est formidable gis ngeen sonko da len di deglu sonko da len jox cieur da len respecter ciolu fi am temps yi passé am ay ministre yi jël ay wa APR di len fal ay PCA directeur général secrétaire général lolou motax sonko mi woné la ñom ñep ministère yep ñu indi ñi nga xamné dañ contrat yi contrat durée déterminée indéterminée PCA yi lepp sonko néna nañ ko tek ci table kon sonko mi ngi len di deglu bu baax te sonko dara reeru ko xamna bu baax ni ñi mu jël wax na len ko chaque jour ma wax len ko bu len jaawale sonko ak jomay ak ministre yi bokul de bu len jaawale sonko ak jomay ak ñi mu jël ci ministère ñi dañuy daanu de bu len ben ministre jaral di waat bu len jar ministre yi ngay gis ni dañuy daanu de suba élection législative buñ paré amna ministre ñi dakk ci xat ministre don na fi ministre ba tayi dem donatul dara muy jamono Abdou Diouf muy jamono Abdoulaye Wade muy jamono Ray Senghor muy jamono Macky Sall muy jamono etc. non lay amé ministre yi di gis ni yo xamni souwa duñu amul ben résultat bu ñuy tek ci table bi yuñ fi jëlé bon ku donc ben ministre du fi yalla ben ministre du fi lénent lool c'est logique c'est dans le cas cadre possible donc ministre yi ni dañuy amnañu ci dul joxé résultat dañ leen fi jëlé diñu ñoy continuer 12 ans dé amna ño xamni dans 6 mois ñu jëlé leen am ño xam dans 5 mois dans nangam nangam donc luñu leen laaj mom moy lan résultat donc Ousmane Sonko mi ngi déglu bu baaxa baax li ngeen di wax ñi nga xamni dañuy jël ay wa APR di leen fa tek motax mu laaj leen né indi leen seen recrutement yi ka leen tek ci sama table bi recrutement yi parce que yegg na ni gaay ñi ngi recruter wa APR yegg na ni gaay ñi ngi recruter ñi directeur général yi ñi ngi jox wa APR ñi ngi koy jox yenn wa APR yi daf yi gaay ñi ngi koy jox wa APR yi ñi etc. loolu motax mu laaj leen loolu bu fekkoon ñi ngi koy doxale ñi ngi ko war a doxale recruter wuñu
bandi salté ak yoyu recruter wuñu raykatu nit yi ak recruteur de nerf yi kon li du ci am ñu kon na leer ci sénégalais que Sonko ak Diomaye duñu ñeneen ministre yi gaay Sonko ak Diomaye lañu fal falañu ben ministre ministre gaay ñoo waxtaan yaak am ci ñom yaakar ne ki ki so mën nañ te savoir comme mën nañ def luñ leen soxla donc ministre vous devez les avoir à l'œil vous devez les avoir à l'œil da ngeen leen di tek beut top leen tek leen choc bu leen bayyi suivre leen parce que comme yeen lañ rek ay sénégalais lañ comme yeen yu ñu choisir jël leen dakk ñu leen jang ëpp ñu leen xam xam gënu leen bëgg réew mi gënu ñu leen yew façon ministre bu nekkam ci ku xéxul dara ci projet bi ku xamul sax projet bi mi ngi ci biir ministère yi ku xamul projet bi am na ñu xeex projet bi ñi ngi ci ministère yi am na ñoo xam ni musuñu tenir ci projet bi mi ngi ci ministère yi am ñoo xam ni projet bi bu mu demee bay jeex lañu doog a ñëw bu ñu demee ba ñuy jël pouvoir lañu doog a yegsi donc lépp a nga fa am ñoo xam ni ci bu muy metti ñu ngi fa lépp a nga fa donc ñooñu yëpp donc ku ci nekk am na li nekk sa ginnaaw donc il faut les surveiller comme du lait sur le feu ñoom ñëpp teg leen soq kenn du ci yàlla kenn du ci yenentu et il détient pas le monopole de la vérité absolue il détient pas la connaissance acquise amuñu lu ñu yor lu ngeen yorul boo leen ëppaleewul amuñu lu ñu yor lu ngeen yorul bu leen ci ñee kenn bu leen ci am benn complexe kenn koo xam ne doo leen ko wax dëgg koo leen gis muy jalgati wax leen ko dëgg ndax dëgg mooy doxal réew bu leen am benn complexe ci seen kanam bu leen am benn complexe ci seen kanam taxaw leen wan leen ni niñ leen bindee lañuy bindee ëpp lañu bopp ëpp lañu xel lu ñu xeex sax xeexu leen ko luñ taxaw ci mbedd bi tey yéen a tax projet bi am bu loolu yéen ministère yëpp duñ fi taxaw ñoom ñëpp kenn du fi taxaw tey kenn kon kenn ci ñoom gënu leen kenn ci ñoom amul ministre bu leen gën ci yéen li ngeen xeex xeexuñu ko li ngeen jaayante wuñ ko ni ngeen bëggee projet bi ba taxaw ko ñoom taxawuñ ko ni ngeen alimenté patriotisme ñoom alimenté wuñ ko defuñu un tiers defuñu ko ci li ngeen def te fuñ leen teg buñ leen fa tegoon ngeen doxal ko y'a rien de diable rien absolument rien de diable donc les gars comme niñ ko waxee ñu continuer ci surveillance bi continuer ci bàyyi xel parce que dafa am solo il faut ngeen di dénoncer ak ku mën a doon moom laa fi def semaine ba la passé di dénoncer ministre de la culture de la jeunesse et du sport et je l'ai dit dama ko wax rek ngeen commencé gis faa yi inspectrice de la jeunesse kese simple loon simple bu pastif dañ ko jox wàll ci projet bi mais du xam-xam googu noonu ngeen foog ci moom inspectrice de la jeunesse point ministre kii bi lu mu tuddati ministre Idrissa Seck bi moo ko yóbboon Kaolack parce que dafa ànd ak pastif moo ko yóbboon Kaolack loolu moo ko yóbbu Kaolack ministre bu Idrissa Seck bu newoon ministre de sport Yatara xawma Jatara kooku moo ko yóbboon Kaolack du sax waa Kaolack kooku moo ko yóbboon affecté ko Kaolack kooku bu mu fa jógee ci la kii ñëw lu mu tudd Laat Diop bu mu ñëwee it da koo bàyyi Kaolack donc bu ñu jëlee pouvoir bi gars yi indi ko jox ko mais ñetti ministère la yoo xam ni dañoo am doole ku ci nekk budget rek Jatara kooku moo ko affecté woon Yankuba Jatara moo ko affecté woon Kaolack bu mu ñëwee fekk ko foofu Yankuba Jatara moo ko affecté woon Kaolack donc bu mu ko affecté Kaolack n' est ce pas après Laat Diop ñëw bàyyi ko fa bu ñu ñëwee donc dañ ko jox paaram ci liggéey bi waaye ñun duñ ko seetaan parce que dafa yanu li nga xam ni dèjà yanu ko rek dafa jafe bokkul de ñett yi bu ci nekk budget ay milliards la culture kese naa la wax nit réussiru ko Sénégal culture kese amul ministre bu mos a réussir culture fii
yom culture musique rek lañ ko jappé point dem ci soirée de gala yi taxawalu wondalu point té culture mo yorob rew culture même langue ci culture la culture mo yorob rew rew bo dem culture bo moko yor da ngay gis Corée du Nord Corée du Sud dañuy guerre culturelle ngay gis Corée du Nord sen président tej frontière yépp amna boy bo xamné en 2022 dañ ko ray parce que lutax dafa dem commencer di déglu dañu gis ni hein day déglu musique pop pop ki yoy nonu nga xamni Corée du Sud ñom ñokay def ak habillement bek yoyu président da ko raylu parce que daf ne ki dafa commencer kep culture jambour bi culture Corée du Sud diko commencer diko infiltrer diko partager fi sen vidéo yek sen film yek et cetera et cetera donc culture moy rew rew bala ño wax dar culture lañu wax culture dafa dépasser musique ben partie émergente la ci musique mais dafa dépasser lolu donc culture kessé c'est des milliards culture kessé ben ministre de la culture musuko réussir donc djel lu tay ni culture avec des milliards de budget nga djelat ko djoxat ko export en tant que jigen nga xam export bu num beure problème barki dem rek gis ngeen fi ben athlète bu dem ba ñew waj ndaw ci jox ko 50000 ko xamul ki ku athlète athlète bu daw ba dé champion d'Afrique 50000 ba mu gëddu di jamais vu donc exactement la culture c'est l'identité du peuple fofu la waxe mu ñew ñu jëlat export export yofu goor dafa bari export goor ge ci ëpp ay mam nem lepp la mais export rek problème la ministre sport rek problème la parce que fofu c'est un autre monde muy football muy athlète athlétisme muy basket et cetera c'est un très grand problème yo xam da ngay jox nitu culture culture da ngay jox nitu culture bu xam culture maîtriser culture kessé mo meuna dimbalé culture Cheikh Anta Diop lu ne renté nako ci mbirum ndax culture bind na ci ay livre livre bo démé tay ci nègre et culture bo lire da ngay xam né kon même la négritude sax dañu am sen culture donc export encore benen problème ba paré ay budget milliards jeunesse bi rek problème bi fi nek nga xamné ligéyu ñu la promiscuité la pauvreté l'emploi des jeunes etc etc fofu di benen problème la nga dajale ñett yoyu nga xamné bo ñu bokku ci ak sa morom ndem ñepp benn nit yi yenn nit yi ñoy def même chose mais benn bokku ci ak sa morom nga dajale lu day nonu lu ko kep ci bop jigen koku mom mooy dañ ko bëgga ray nga dajale ñett doole yoy culture culture export bopam sax mi ngi ci culture mais ba légui bu ci nek amna doole bopam culture lu mu dissé export nu mu dissé jeunesse nga xamni aduna jëf ci jeunesse lañu miser manam développement ci jeunesse la nga dajale ñett yoy yëp nako dang ci bop jigen saway motax gis ngeen ci délire yi muy mujju envahir les réseaux sociaux yi na ngeen ko tonto ñu na ngeen ko ngeen tontonté yu Macky Sall yi dem leen ngeen envahir réseaux sociaux yi mais dañ ko jox lu mu maîtriser wuko ñett yoy da ko xamul mu nekkul ci ñett yi mu nekk fa mu nu fa ne elle peut pas le réussir elle peut pas réussir cette mission elle peut pas la réussir c'est impossible xamuko nagn ko condenser rek dor ko mais xamuko xamul sax fu mu ne ndaw si dafa reer geulum la def complètement legui fan lay muju jeli ay nit yu mu andone ak di liguey xam nga mom fofu dafa fek ay bossam fofu dafa fek ay bossam parce que inspectrice la de la jeunesse ki mu jël ni kok moko bossam la ki mu mujon jël ni ngeen don yuux bossam la donc mom xamul affaire bi ba day jël ay bossam war apéré lay jël parce que ay bossam lañ ñoo ñoko séfé won fofu kan jele fi li moy ibrahima diop mo géré won géré na douta sek géré na grand théâtre gi géré na té ko bossam la won donc mom ba légui dafa am complexe ñoñu fa mo fa fekk ñu don bossam ñoñu lay jël té won ndem wa APR la mais lay jëpp ñu jité ko parce que ñoñu ko jité won do
donc maîtriser wul culture kesse rek maîtriser wul ñepp ñu nek culture sax dañu metti lu liñu jël culture jaxase ko export ak yoy parce que lolu bir bu daw la ñun culture dañu sacrifier ñun wa culture dañu sacrifier parce que dañu xamni ndaw si duñu ci génné lutax duñu ci génné bu jël suñu culture dem jaxase ko export jaxase ko jeunesse mais koku duñu tal manam moment bu fi nek dañu on va chômer dara du changer du am ben réforme ci culture mais ban jot la mëna am pour réformer culture daw bëgg réformer sport daw bëgg réformer jeunesse non mënul nek on se sent même biaisé on se sent lésé ñun wa culture parce que vraiment ñun yaakaaroon nañ dañ am ben ministère de la culture bu dëgër bu xam culture ñu mëna dem di approcher ko liggéey ci côté culture concentré wu pour mëna développer culture lool rek liggéey la